bége naa leen soo leen gisee ma ñëwaat nag xam naa di ngeen ne li may wax ci ay mbiru As bari na, mais soo gisee ma ciy wax am lu ma metti rek te mënuma si dara, comme nag wax laa ci mën baal ma wax ba keroog sama xol di giif. li tax ma ciy wax tey nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci bëgg a profito di wax murid yi naka su dul noonu wala di ŋàññi Serigne Touba, loolu moom ñaawlu naa ko ba fa ñaawlu yam. ndax nag damay wax benn affaire, su fekkente ne As ndaw Serigne Touba la mu def naka su dul noonu nga bëgg a jël affaire bi jëmale ko Serigne Touba rek, kon yow yaa ngi tooñ yàlla, parce que ñun ñii ñëpp ay lan lañ, ay mbindeef yàlla, yàlla moo ñu bind ñun ñii ñëpp. léegi ñun ñuy def naka su dul noonu kon mbir yëpp da nga ko nar a jël jëmale ko yàlla, parce que ñun yàllaa ñu moom. est-ce que xam nga fi ma bëgg a waxee? maanaam bu fekkente ne As Serigne Touba mooy kilifaam ci xasida yi la doon nekk mu def naka su dul noonu nga bëgg a jël mbir yi ne Serigne Touba la, kon ñaawtee fii am si àdduna bi yëpp xanaa kon yàlla nga ko bëgg a jëmale. moo fii maanaam ku baax sa baaxu bopp nga baax, kenn baaxul jël baaxam baaxal ko keneen, yow sa baaxu bopp nga baax. As su defee naka su dul noonu defalu ko Serigne Touba, boppam la ko defal. su defee tamit lu baax boppam la ko defal. kon nag yaakaar naa ñi nga xam ne ñu ngi si profité di ŋàññi sëriñ bi ak di ŋàññi yoonu murit, amaana ñoom loolu moo leen neex rek, mais buñ ko xoolee comme fi ma waxee rek dinañ xam ne Serigne Touba moom ba mu ci tollee lim mënoon mooy bind ay xasidaam bàyyil leen fi ne leen jàng leen ko, soo leen jaaree nii mooy yoon bu baax bi, soo leen jaaree nii mooy yoon bu bon bi, bàyyil nañu fi lépp daal. léegi nag lu waay def yow la. comme tey man su ma bëggee ñëw iri sama gel nekk ak moom si néeg bi def ak moom li ma neex, après ñu ne sa murit la, loolu du murit de, loolu man la, man maa bon sama bonu bopp, wala boog man maa def naka su dul noonu. mun na nekk nag As bonul, dafa juum, te àdduna moom ak juum ñoom ñooy ànd. léegi nag dafa am njuum te yoo xam ne nag kenn du ko baale. mu ngi mel ni yow nga am jabar, saa yoo xëyee rek nga fekk góor ci kawam nga ne da nga koy baal, loolu soo ne da nga koy baal moom yaakaar naa ne baal nga lu mënul nekk. loolu daal la ñi nga xam ne daal ñi ngi profité di ŋàññi murid yi ci mbiru As bi, maa ngi leen di ñaan suñ ko mënee bàyyi ñu bàyyi ko, ndax Serigne Touba defu ci dara.